dalal jàmm yow yonenti yàlla bi fii ci madinatal munawwara dalal jàmm. sama kër ngay dal yow yonenti yàlla bi sama kër moo gën a neex a dalal kilifa ci kër yi ci Médine te it gën a jekk ci dalal la boo ko nangoo. wala boog ci sama kër yow yonenti yàlla bi. yéen waa Yasrib yéen ñi nga xam ne yéen ay mbooloom lan saar yonent bi alayhi salaatu wassalaam bëggut a gën lante kenn ci kaw kenn. yéen nit ñi déglu leen yonent bi yàlla bi nee na bàyyi leen gëléem gi ci sagoom ci ndigal lay dox. fu gëléem bi yës rek mooy nekk kër yonenti yàlla bi. xalaat bu ñaw a ngi noonu ndax doxalinu giléem gi du merloo kenn. bismillah ñu taxawal fii kër rasulullah. ci barab bi la ñuy tabax jàkka ji njëkk ji ñuy jaamoo yàlla.
liggéey bi noppi na ci nam na meeb sunu borom. naka la ñuy wootee julli. kàddug jullit mën naa yëgle julli mën naa noddu lu mel ni Amar ibnul Xattaab ak lu bari ci jullit ñi seen kàddu. bu ci yonent bi àndee. yonent bi nangu na. waaw yonent bi nangu na. Bilaal yow. man. bul am sikki sàkk sax lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la ko tànnal. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله yéen samay bokki gëm yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñeel muhajirin ak ansaar ne na ngeen bokkoo ci yàlla mbokk ak mbokk ne bépp góor ci Madina lëkkaloo benn góor ci muhajirin te na ko jàppe mbokkam na séddoog moom lépp loo xam ne am na ko na ngeen lëkkaloo yéen ñépp nekk di ay mbokk ci yàlla. ndax yoon la may séddoog li may suturloo ak sama jàmm jàngal li Muhammad de def na boppam buur. waaw sama doom ji moom na mu def. mu ngay julli comme ku tàggoog sagoom. loolu tàngul ba mel ni luy lakk say loxo. kër ga yépp lay lakk buñ ko tojul. fi mu ne nii mooy digle di tere di tërali yoon ni mu bëggee lislaam de moo raw sax ni mu bëggee aw askanam. waay julli yi jóge Xuraysh ak ña ñu fekk Médine ñeneen topp ak ña ñu fekk si ak ñay xeex ngir ñoom def nañu mbooloo nekk benn. bu leen waru ci wax ji munta dëgëral ngëmam njëgéeri arab yi mbir mi kay fii la sa dëkkandoo ak sa bopp ñooyam ci budul lorante wala defante lu ñaaw te it jigéen kenn dootul bokk ak moom te du ci ndigalul ay bokkam. moom xam na li muy wax de dafa bëgg ni jullit ñi ak borom téere yi ñoo yem jàngal li muy wax ci yahud yi ci Médine. yahud yi am nañ seen diine jullit ñi am nañ seen diine ak ñi leen jiite ñépp ak seen bopp kenn du ci tàqale kenn lu dul koo xamante ni bii dafa tooñ. xoolal léegi jigéen ñi sax dañuy doon. desu ci lu dul giléem mu jox ko àqam. alquran dafa wax ni amul lenn luy dukkat luy dox ci suuf wala luy naaw ak i laafam lu dul ni ay xeet lañ yu mel ni yéen Muhammad yàq na lépp ba ci sama doxalinu dëkk. am rëbb dana daanu seen kaw ndax ñoom nangu nañu suñ njaboot ji di taxawal loo xam ne ñu ngi koy tuddee dëgg di wor sunuy dégg-dégg ak sunuy yëg. lii doy na
danañ ut lu ko faj. lépp lu ñu fi gàddaay bàyyi woon ci Makka ñoo ko moom léegi. seen kër yi, seen giléem yi, seen garabi tàndarma yi, seen alal ba ci seen doom yi ak seen doom yu jigéen yi ñépp ñoo leen moom. yéen way gàddaay yi déglu leen xibaar yi ma leen jëlalee Makka. fëkk nañ seen bépp moomeel fa Makka, amatu leen lenn lu leen dese ci alal. yaxantug Abu Bakrin bi jaay nañ ko ba ci sax kërug yenent bi. jaay lépp li ngeen amoon dolli ko ci seeni njëg. dara deseetu leen fii ak foofu. yéen ndax doo leen xeex ngir nangu seenug moomeel? ndax da ngaa dégg ci mbirum xare dara? ndax am ngeen beneen pexe? wallahi duñu xeex mukk ci lu dul ndigalul yonent yàlla Muhammad jóge ci yàlla. bàyyil xel li ma la wax, xataloo leen ñu benn yoon. bàyyil xel li ma la wax, yéenay sunuy gan. bu doon benn dogu mburu rek ka ñu dese ñu jox leen ko. dellu leen ci seeni liggéey. dañuy xeex ak ñoom yonent bi. wallahi ñii ñoo ñu génne woon ci sun kër ya, jël sun alal ya ci sun kër ya, te dëgg duñ ko màbb mukk. caaxaan du yëkkati ko mukk. ñun bu ñuy dem dañuy dem ci sàmmuk yàlla ak sak sàmm yow rasulullahi duñu tooñ mukk yow yonent yàlla Muhammad. waaye suñ leen bàyyee dañuy ñàkk suñ teraanga ginnaaw bu ñu génnee suñ suuf sa. dañuy xeex ak ñoom. luñ ma sa am rek Màkka jël nañ ko def ko ci seen njëgg mi, te suñ tegee suñ loxo ci seen njëgg mi danañ ko jot. luñ ma sa jël ci noonu danañ ko delloosi ci, danañ ko nangu. jéggulu maa ngi jéggulu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi yëkkati sa kàddu ci sa kanam. dama meroon rek te yàlla dong tax ak diine yàlla ji. xeexal ak ñoom yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. du ñu xare te amuñ ndigalul yàlla. dellu leen. Bilaal xoolal jant bi. waxtu julli jotagut. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. déglu leen li yàlla wàccee ci yonant bi ci alxuraan. bismillahi rahmaani rahim. digaleef na ñi nga xamante ni ñi ngi xeex ak ñoom ndax dañu leen a tooñ.
yàlla nag aji kàttan la ci dimbali leen ñi nga xamante ne dañ leen a génne seeni kër ci lu dul dëgg ndax dañoo wax rek ne yàlla mooy suñu boroom sadaqallahul azim. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! jaasi Aliyu mooy jaasi ji njëkk ci lislaam yéen muhaajiriin yi ak waa lansaar na ngeen wattu bu baax dénkaaneb yonent bi ci xare bi bu leen lor gone bu leen lor mag bu leen lor jigéen bu leen lor ku feebar bu leen dog garab bu leen fekk ku nekk ci toolam di ko jëmbat ngeen koy lor na ngeen xeex ak ñi leen di tooñ ak ñi jël seeni alal. léegi nag nañ leen dem ca teeni Badar. yéen waa Quraysh gànnaayu leen Muhammad a ngi ànd ak góor yi ne dañuy dogaale seen cëgg yi. ñaata la seen lim bi. toll nañ ci 300 waaye ñenn ñaa ngi war. ñun de daanoo am 200 xarekat. seen gileem yi nan la toll. juróom-ñaar fukk. daanoo am 100 gileem ak juróom-ñaar fukk. danaa sëf 2 fukk samay gileem yu safay sëng daa bëgg mu nekk fet bu neex xeex bii laa woon xaar nag xeex ba amul perte lépp nga ñaay la.